ki ñu wéy di ànd ak yéen ci seen télévision Lamp Fall TV di waxtaanee lu jëm ci yónni gi yàlla yónni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd kook Serigne Khadim Diop nekk borom xam-xam ñu yemoon ci lu jëm ci mu ngi doon wax lu jëm ci yoon ci yàlla Nuux ak fi nga xam ne foofa la jóge wala yoon ci yàlla Aadama foofa la nekkoon ñu bàyyi ko mu daal di wéyal tuuti rek après mu daal di ñëw ci bi'sa gi maanaam yónni gi yàlla yónni yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Xaadim comme ni la ko waxoon sànq ci ndorteelu laaj bi nga tënkal ñu ko nag ndax ñu mën a ñëw ci bi'sa gi yónni gi ba mu gën a yaatu incha allah sëñ Xaadim. jërëjëf oustaz mu mel ne am na solo lool tolluwaay bi kon bi nga xamante ni tooñloo na ko rek li ci suñu borom teg ci tënk rek mooy xaala ahabitoo ba'dukum li ba'din hadduun wa lakum fil ardi mustaqarun wa mataaun ila hiinin loolu moo sabab wàcc gi nag bi nga xamante ni maam Aadama wàcc na ci suuf bu ko defee du ni joxañ baaraam tuumam boromam mukk ni ko yaama wàccee waaye saa su ne rek day xalaat ni moom ma def li tax ñu wàccee ko foofu mu mel ne dañ ko may beneen deuxième change nag boo xam ni bu defaatee lam defoon nag ñu doog ko jox safara wañ ko digoon waaye bu defee liñ ko digal nag bu ko defee nag yàlla moom dafa sàkk doomu aadama ngir teral ko foofu nag wala xadd karam naa bànni aadama di feeñe da ko sàkk rek ngir teral ko mu teg ca ni xaala fiihaa tahyoona wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tuxrajuuna kon loolu it firndeel ne ba tey ni ndekete suñu borom namoon na aadama ci aadama ay doom ak ay sët fii ci kaw suuf si waaye nag dee daal di ñëw taxaw moom itam waaw léegi dekki daal di ñëwaat kon fi la ñuy dund fi la ñuy faatu waaye nag dinañ génnaat nag jëm ca la nga xam ni mooy bis ba waxoon na seytaan ni ko faxruj minhaa fa innaka rajiimun génne ko ci mboolem xéwalam ca lañ ko daal di wàccee moom Bagdad lañ ko wàccee kenn ku nekk ci ñoom nag fa mu wàcc am na jeexit boo xam ne am na ca waaye liñ soxla lañ jëm moo tax loolu duñ ci développé ki nga xamante ni nii mooy jaan ji nga xam ne moo fexe woon ba mu dugg moom it ñu wàccee ko Tamaas moom Tamaas lañ ko wàccee soxna Awa ñu wàccee ko Jidda maam Adama ñu wàccee ko fa nga xam ne mooy Inde waaye comme góor moo gën a mën a def ay effort ci la ko maam Adama di seet nag am na ñu ni ba mu am téeméeri at ca la koy doog a gis fa nga xam ni mooy fa mu nekk ca Jidda ñoom ñaar ñu daje fa nga xam ni mooy Arafa lañ daje ñoom ñaar kon maam Adama ak soxna Awa dund na 950 ans junni at yoo xam ni manqué na juróom fukk la ñu dund maam Adama toll woon na ci masiré fanweeri mètre soxna Awa toll ci fanweeri mètre ak benn kon benn la ko sute foofu li fa yàlla di li fa xam-xam di jàngale mooy rek doomu aadama yi lu ñuy dem di gën a exploiter énergie yi dootuñu soxla doole ji bare dootuñu soxla guddaay dootuñu soxla rëy loolu lay tekki ndax boo xoolee rek kaamil bi ñu koy dajale bu njëkk ci Aboubacar bi noppee 80 kilos la woon tey nag mën nga koo ngëb nii am na ci boo xam ne mën nga koo ngëb nii ci sa loxo bii loolu rek lay tekki bi nga xamante ni nii nekk nañ ñoom ñaar soxna Awa sëf na ñeent fukki yoon maanaam ñi ay seex la ñuy doon ba muy fanweer ak juróom-ñeent ñeent fukkeel ba mooy seex sa mooy beneen yonante bi nga xam ne yàlla dana ko yónni moom it jox ko li nga xam ni mooy téeméeri juróom fukki téere sëñ bi dina ko leeral mu topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Aadama mooy seex sa mooy caatam ma seytaane ñëwaat na nag di jéem a fexelaat Aadama fekk na suñu borom yónni ko mu doon Aadama rasulullah yi comme ni ma ko waxee léegi ci doomam jooju nga xam ne mooy Xaabil ak ka nga xam ne mooy Haabit bi ko yàlla nee na ngay jaawatle seen seex yi te Xaabil daal di bañ moom it histoire bu gudd la oustaz yaa ñu ko gën a xam léegi nag Aadama bi mu noppee ci loolu seex sa nag moo tax mu ni fa unsilat yaa un ala abina suma ala seex sa ibnihi xamsoona moom téeméeri téere lañ ko joxoon mu ciy jàng di ci sukkandiku di ci dundal lislaam ak njabootam bi mu wéyee ñu jox doom ja juróom fukki téere moom it seex sa mu ciy jàng di ci dund lislaam ak ñi nga xam ne ñoom la ko suñ borom du yónni suma xalaa Idrissa laamun Idrissa moom it uxnoox la tuddoon yàlla jox ko fanweeri téere muy durus di durus ba yàlla ni ko yaa Idrisu ñëpp daal di fàtte uxnoox
kàddu yàlla moo amee noonu doole. sëñ Xaadim am na solo. waaw waaye boo ñëwee directement ci. agsi nañ ci daanaka tomb bi da nga ci agsi directement. nga ñëw ci. nga ñëw ci juddug yonent bi. ak it sallallahu alayhi wa sallam addunaam sallallahu alayhi wa sallam. la ca feeñ tuuti avant. muy àgg ci ñu koy jox biasa gi. alxuraan di wàcc nga ñëw ñu ci wàll woowu. baax na kon ni ma ko waxee. distance bi mi ngi ni ma ko junjee woon sànq distance bi mi ngi nekk li nga xamante ni mooy 569 ans. tombeek amul fiil ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw bi mu ñëwee jamono fekk na nubuwa tëju woon na ca yonent yàlla Isa léegi ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay tijjee ko waat. ñëpp jàngoon nañ ko borom xam-xam yëpp di ko xaar moo tax Muhammad bi mu ñëwee rek. automatiquement arab yi seeni problème bari na waaye ñu bari xam nañ ni ki ñu doon wax nag kii rek la war a mën a doon ndax liñ jàngale woon lépp dafa méngoo ak li nga xam ni mooy mbiram. léegi bi nga xamante ni 569 gane na jamono lu gudd la bi nga xamante ni agsi nañ ci 609 nag ci lay am 40 ans ci la ko yàlla subhaanahu wa taala di yónni. ci la koy jox li nga xamante ni mooy alquran. foofa nga xam ni mooy xaarul xiraa. moo taxoon sànq ma naan rasulullahi naan Muhammad ndax boo xoolee Muhammad kon moom ngay jox 40 ans yi léegi nag Muhammad rasulullahi nag mooy moom 23 ans yi nga xam ne ci lañ ko yónni ci la doon yonent ci la alxuraan ji di wàcc 13 ans yi màkkatal mukarama ak 10 ans yi nga xamante ni ma nga wàcc foofa ca madinatul munawara bi nga xamante ni nii Jibril alayhi salaam dikkal na ko foofee ca xuntima ca xaarool xiraa waaw nga xam ni foofu li mu fay wane mooy alxuraan du lu yomb loo xam ne da ngay ñëw rek ñu jox la ko noonu ndax waxi borom bi la léegi Jibril sonal na ko fa lool oustaz waaw wax nañ ni mboq na ko ñëw ba sës ak moom sonal ko lool ba mu fa jógee samp xelam booba Abi Taalib baayam la ma nga fa te moom buñ fàtte ni moo waxoon ni fii léegi maa ngi dund Muhammad mi kenn du ko laal wegeel la woon ci moom waaye taxul mu daw dem ci moom Warqab ibnu Nawfal mi nga fa woon jàng mboolem téere yi xam malaayka yi xam jinne yi ku jinne sadd moo lay mocci ku am gént moo koy firi waaye taxul mu daw dem ci moom ci soxna Xadija la dem bi mu ñëwee nag daal di yuuxu kàddoom yooyee ca làmmiñam wu neex wa zammiloo nii nañ ma muur Xadija jël mbàjj mi muur ko bi Xadija jëlee mbàjj mi muur ko ci la ko dalal ni ko nag yow yaay kilifa gi nga xam ni yaa fiy jokk mbokk yi yow lañu wóolu yow la ñuy dénk yaay borom xol bu rafet bi tagg ko xeeti tagg yi nga xam ni yépp moom la yàlla def ci moom subhaanahu wa taala ba mu yegg ni ko nag kon na nga xam ni yàlla du la teg mukk lu metti lii di ñëw ci yow nii na nga xam ni ci jàmm rek lay mujjee ak yow ci la commencé féex nag commencé dal di delsi moo tax soxna yi war nañoo jàng foofu ñoom it dalal sa borom kër delloo si ko ndax ñoom it yàlla da leen a may ci wàllu solution si la ko doog ni nag dasuro nii kon nag bul muri mbàjj mi waaye muril bopp bi muril bopp bi ci la ko soxna Xadija nag ni ko léegi nañ dem nag seeti Warqab ibnu Nawfal ndax soxna Xadija géntoon na jant bi bu njëkk ba Warqab tekkiloon ko jox ko tegtal ci Muhammad ni ko yaay njëkk a doon soxnaam te moom mooy yonent bi nga xam ne mooy tëj yonent yi mooy xaatimi nabiina wa imaamil mursalina biñ demee ba àgg rek Xadija nett li gént gi ci kanamu Muhammad ci kanamu Warqab ba mu àgg Warqab ci la joxoñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow mii na nga xam ni ka daan dikkal gaa yu jëkk ya moo la dikkal ni ko ab yonent nga mu ni du jinne du rab du dara waaye Jibril alayhi salaam moo la dikkal mu ni ko nag danañ la génnee màkk ndax kii la dikkal ñam dikkaloon ñëpp génnee nañ leen waaye nag aka neexoon ma am kartan gu ma jàmmaarloog moom ñoom ca bis bañ lay génnee gis nga kon Muhammad mi nga woon commencé féex waaye beneen problème ñëwaat na ndax lim ko diggaat lim ko waxaat ni ko dinañ la génnee màkk léegi nag bi nga xamante ni nii demee na noonu soxna Xadija Warqab ni ko li ma lay jox comme preuve dernière preuve mooy boo xamante ni mi ngi koy gis li lay firndeel ni mooy malaaka mi malaaka du gis bopp jigéen wooñalal sa muuraay bu ko gisatul rek xamal ni Jibril la bi mu delluwaatee bi Muhammad ne sàmmiloo nii rek mu wooñal muuraay gi Muhammad ni ko gisatuma dara ci la Xadija xam ni nag kon Jibril alayhi salaam la léegi nag Muhammad il est temps
mu recevoir li nga xamante ni mooy verset du Coran yi parce que moom mooy ki nga xam ne moo war a jàngale alxuraan ci moom la war a jaare ni nga ko waxee sànq ñëw na ci étape yi mu war a ñëw yëpp bi ci des nag mooy ñu jot ci loolu nag ba tey day jàngale rasulullahi ak muhammadu rasulullahi ndax rasulullahi mooy tolluwaay bi nga xam ne ci la ko jibril di joxe verset yi waaye faaw mu wàcc ci muhammadu pour tolloog gaa yi pour mën leen koo jottali ndax lii indi loolu mooy muhammadu toujours mooy jiitu rasulullahi doog a ñëw topp ci bi nga xamante ni jibril ñëwaat na nag sonal ko bi mu ko sonalee nag ci la ni ko iqra jàngal bismi rabbika allasi xalaqa xalaqal insaana min xalaqin iqra wa rabbukal akram léegi nag xunt mi yaatu na oustaz waaye li ma bëggoon ñu tànn ko fa foofu mooy xam-xam point xam-xam ndax lépp dafa lalu ci xam-xam ndax xam-xam moo tax moo ñu baaxe ba tey ñu mën a toog fii di fàttaliku loolu di ko wax bu xam-xam amul woon kon àdduna bi tey kenn du xam foo jëm kenn kon ndekete lépp xam-xam la moo tax sëñ Tuubaa daan ni xam-xam ak am-am na ngeen ko bind ni ko xam-xam gën a bare noonu la ko gëne mu ne xaaf téeméer la te boo demee ci am-am alif benn rek la kon xaaf ga gën a bari alif ga bii 280 bii alif miim 82 kon gis nga lim ko bane gën a bare 198 gën a ko bare mun noonu la ko ëppee solo kon ñaar yëpp dañuy ànd bu ñàkk munta am ndax am ñàkk waaye xam-xam bu mu ñàkk mukk waaye boo xoolee oustaz fi jamono toll ni ñu jële gone yi teel leen a jal ci àdduna mooy indi teel leen a jal ci alal mooy indi yenn problème yi ngay dégg ba tax ñuy yàkkamti di def yenn yi yàkkamti nañ ci tukki lii dal leen fa wala yeneen ak yeneen fekk na booba xam-xam la woon waaw fekk na booba xam-xam sëñ bi nee na foofu la waroon doon moo tax mu ni yaa mahzara subaani waaw dañ ko njëkk a laaj ni ko alxuraan ji nga xam ni moom la ñuy jàng naka la mën a demee naka la demee nan nga ñu ko mën a tegtale moog Muhammad ñoom ñaar ku gën nan lañ demee ñoom ñaar mu ni al xarfu waahidin min alquraani afdalu muhammadina al adnaani dégg nga foofu it waxul rasulina muhammadina la wax afdalu muhammadina al adnaani loolu mooy tegtal ni kon alquran melo la ci moo lay suñ borom yi dafa doon loo xam ne dafa bokk ci suñ borom moo tax mu wax loolu kon la muy tegtale mooy yaa mahsara subaani in xiftum xajal faqat di moo taxal lu man alal amal yaa mahsara subaani in xiftum xajal ñu ni sëñ bi de jàmbaar la ku mën a jàngale la gàcce gi muy wax pour nga màgg amaana dem ci bërëb ñu tasaare ay jukki alxuraan yow jëloo gàcce googu déedéet gàcce gi mu bëgg wax mooy ñun génération bii oustaz am nañ tuuti change bi ñu am mooy ñi ci jàngul ci ñun sax te tane na garaawul waaye génération bii ñëw muy suñ doom yi di judd foofa temps day gën a xat jot dootul am foofu ku jàngul rek bokkoo moo tax dama koy Touba Dabaye dama koy faral di wax ci bayaan bi ci jumaa ji lu bari dama koy baamu lu bari man leen gone yi bu ñëwee ni ña ngay football garaawul amul solo bu ñëwee ni ñoo deflee amul solo bul dóor maslaawal waaye bis bu ñëwee ni nangu ñoo jàng jëlal yat xeexal ak ñoom parce que li nga leen di dimbali lal kese la ndax suba ñoom buñ demee ba jamono wëlbatiku ba nekk seeni loxo foofu kenn dootul tal kenn ku jàngul rek bokkoo lépp te loolu commencé na léegi ndax da ngay gis téléphone yi ni mu ñu commencé séparé ñun génération bi léegi nag loolu day jëm ci kanam day gën a yaatu moo tax in xiftum xajal commencé nañ koo gis gàcce googu ci génération bi te ndaw ñi nga xam ne ñooy judd ci jamono jii buñ demee ba àgg foofu day gën a sérieux ndax temps day gën a xat confiance day gën a jafe jot dootul am léegi nag képp koo xam ne jàngaloo sa doom léegi dana la xarab foofa moo tax nag nañ teel a jóg ci gone yi buñ bàyyi kenn nañ leen jàngal ñoom ñëpp ñu xam seen diine nasaraan itam sëñ Tuubaa nee na ñett lay jàngale kon nañ ci jël bu njëkk bi jàngal leen ko dana ci baax ñaar ya ca des moom du am solo ndax nee na dana la jàngal ba nga yeewu ba kenn du la mën a nax kon nag boobu jar nag ñu jàng ko waaye nee na da cay boole it jàngal la ba koo dajal mën koo nax waaye da cay boole it jàngal la ba koo nax it nga def pexe ba nax ya mujj naax saay kon ñaar yooya du am solo waaye bu njëkk bi jàngal la ba doo ndax yàllaa ñu ko nattoo muy làkk bi nga xam ne ci la ñuy liggéeyee ci la ñuy bind ci la ñuy def oustaz kon maa ngi bëgg a sore waaye point bi dafa jeexagul dama lay delloo kàddu gi bu ko defee boo dellusiwaatee ma gën cee jàng. voilà sëñ Xaadim am na solo. étape bu njëkk bi souligné nga ko. muy wàccug alquran ci yonent bi. Jibril ñëw di ko jàngal. waaye lu jiitu woon loolu sax moom yonent bi mi ngi nekkoon ci xaaru Xira. yataabudullah hunaaka di jaamu boromam.
mu nekk beneen partie bi nga xam ne ci histoire bi la bokk ba tey waaye ñu gis ne alquran wàcc na ci moom ñu gis njëlbeenu suratu Iqra moo njëkk a wàcc mu dem ba mu jeex après ci la suratul Mudassir ñëw ak suratul Muzammil comme ni nga ko waxee mu nekk étape bi nga xamee ni foofu la ko borom bi joxe lenge yi ne ko commencé nga commencé waaraate nga commencé jàngale nga commencé yëglu léegi diggante boobu noonu wax nga ne alxuraan wàcc na durant ay at 23 ans comme ni nga ko misaalee léegi lan lañu jële ci wàccuk alxuraan ci yonent bi juñu nga benn ne xam-xam mi ngi ci leneen li mooy jëfee li santaane borom bu tedd bi subhaanahu wa taala te nit wi doon waar lool léegi question bi mooy islaam bi yonent bi ñëwee indi ko yéefar yi mu wax ne dana war a génn ci leen nekkoon ñu dëng ñi génn ci leen nekkoon dugg ci diine islaam teg ci ay jihaat ak yu nu mel fan la mujj ak yéefar yi nga xam ne ñoo doon doxee nan doon doxee te daawuñu ko bàyyi xel ci dara tuddi nañ ko woon ab dof woykat njabarkat gisaanekat yooyu yëpp lu ne jiñ nañ ko waaw loolu indil ci jeexit yooyu nga xam ne lu doon waar la yonent bi moo na ko emporté mu génn mu def ay pexeem waaye yàlla saa bu nekk mi ngi ko doon dalal waaw mooy comme ni nga ko junjee sànq rek oustaz mooy lu am solo ndax bi nga xamante ni alxuraan ji mi ngi ñëw lu jiitu ci jeexit yi ñu bàyyeel dafay am importance su xam-xam ba tey dafay am ñetti at yàlla naan ko jullilooguma la wóorlooguma la mais del jàng rek 3 ans yoo xam ne lépp nafar la ndax xam na ni ñii mu jublu faaw mu am cëslaayu xam-xam waaye jàng googu mu doon jàng alxuraan ji neex na neexaay boo xam ni ñoom yéem na leen maanaam alxuraan mooy mu'jisaam bi gën a kawe ñëpp wax nañ ko léegi nag yéem na waa Màkka jaaxal leen ndax boo ñëwee ci wala si arsala rasuluhu bil huda wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kulli walaw karihal mushrikuuna kon dafa jotoon booba temps bi moo jotoon seen xërëm yooyu yëpp màbb wàcc ñu kennal yàlla léegi nag loolu ak ponkal yooyu ak seen ñeenti njiit yooyu nga xam ne Abu Jaahil ca la bokk loolu du doon lu yomb lu jafe-jafe lay doon moo tax mu am ñetti at yoo xam ne lépp dafay nafar julliwul wóorul nay jàng rek waratil qur'aana tartilan muy jàng dem ba nga xam ne alxuraan jooju da leen di xëcc ñu koy déglu léegi ñoom seen ñeenti njiit yooyu ñu dajee daaral nadwa ñu ni léegi foog ñu def ay pexe ndax Muhammad mii dana daaneel suñu nguur yi danañ ñàkk suñu alal yi danañ ñàkk suñu succès yi Abu Jahal ni doon gi ma doon buuru Màkka Walid nu ma xëre ni doon gi ma doon buuru Tayf yeneen ak yeneen ku ne wax ba daaneel ñu ni kon nañ def ay pexe ni nga ko junjee sànq ñu ni innahu la majnuun nañ déclaré loolu nañ ni dof la di ko waxtaanee dem nañ sax ba jàkkaarloog moom ni ko innaka directement la majnuun loolu yëpp ndax alxuraan ji mi ngi leen di commencé déranger ndax xam nañ ni lii ñoom mënuñoo am lenn loo xam ne mën na ko dévier waaw foofu la leen njëkk a jiitoo waa Màkka ñi daan ni kii ñu naan dof la du dof ndax wax ji muy wax du waxi dof lii du waxi dof ñu ni kon foofu doxul ñu ni kon léegi nan la ñuy def ñu ni xaaloo asaatiiru lawaliina ñu réñoowaat ñu ni léegi kon nañ ni léebi mag ñu jëkk ña la man moom lay ñëw nii di ko léeb di ko wax moo tax mu doon wax yu bees yu leen jaaxal yoo xam ne xamu leen ko ñu dem alxuraan ji di gën a neex waa Màkka daan ni ñii lii ñuy jiiñ kii amul ba tey kii lii du ay léebi mag ji lii daal ñu dégg dafay mel ne day firndeel téere yi ñëwoon bu jëkk waaye dafa mel ne téere bii mooy sangu téere yi dafa mel ne téere la boo xam ni li mu wax ni alif lam mim zaalikal kitaabu dafa mel ne téere la boo xam ni dafa indi la jinne waxoon naan inna samina qur'aanan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bi waaw wala nushrika bi rabbina ma nga kon jinne rawatina doomu aadama yi ñu ni kon foofu du dox ñu réñowaat ñu ni léegi nag kon xaalu haasa sihrun mooy ni nga ko junjee sànq nañ ni leen kii ab jabarkat la boo xam ni dafa am ay pexe yoo xam ne bu ngeen ko dégloo dana leen xëcc ci lii muy jàng di ko tari ñu commencé di def politique boobu biir Màkka
kenn ku nekk ci ñoom daan ni nag léegi ñi nga yilif say jaam ak ñeneen na nga fexe ba duñ ko déglu ndax bis buñ ko dégloo danañ ko topp te buñ ko toppee ñun danañ perte suñu lépp léegi ñoom njiit yi ko doon tere pour ñu déglu ko nag ñoom ñoo koy déglu nag heure bi muy nafar ñuy déglu alxuraan ji di neex ñuy ñëw ñuy déglu alxuraan ji di neex ñuy ñëw ba ñoom ñeenti ñëpp ñu dajee nii mbëkkante ci benn koñ kenn ku ne nii kii du diw kii du diw kii du diw ñu ni ah waaw ñun lii ñuy tere ba pare di ko déglu buñ ñu gisoon suñu lépp yàqu nan ko muñ nag neex na waaye nañ ko muñ bañ ko loolu oustaz kon la muy tegtale mooy neex gi nga xamante nii alxuraan ji neex na ko bi nga xamante ni mi ngi wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mu di ko jàng mu am ndigalul del nafar foo toll rek del nafar julli jotagul wóor jotagul del nafar lu mat li nga xamante ni mooy ñeenti at te boo gisee bi nga xamante ni nii noppi na ci téeméeri téere yi ak ñett alxuraan ñëw di téeméeri téere ak ñeenteel sëñ Tuubaa ku mat la bu ko neexoon ni su ma xawaa sayyidina xuraana day jub ba tey waaye furxaana la wax kon ndekete li mu bëgg a wax mooy téere ñëw nag boo xam ni mooy leeral lépp bam ni jar nag mooy jël dëgg mboolem dëgg yóbbu ko ndeyjoor jël mboolem ay caaxaan yóbbu ko càmmoñ mu leer nañ ñi nag wal haadi ila siratikal mustaqim mooy ki nga xam ne nag mooy gindee nag teg ci yoon wu jub bi nag muy siratal mustaqim moo tax alxuraan am mat gu mel noonu ñëpp d'accord nañ ci ni la Bible a été falsifiée muy Injiil Isa ak yeneen téere yi jàll yëpp bu ci ne dugal nañ génnee yàq xool li leen arrangé wul ñu génnee xool li leen neex ñu dugalaat waaye bi mu agsee ci alxuraan moom dañu ko innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu la xaafisuuna ñun yàlla ñoo koy sécuriser suñu bopp bu ci am lenn loo ci xalaat bul am problème ci côté boobu ñoo koy sécuriser moo tax mu tudd kaamil mooy loo xam ne dafa mat sëkk amu ci lenn loo xam ne danañ koy wàññi wala ñu koy yokk mu ni ko nag attention yaa Muhammad ndax wala taxutuxoo bi yaminika isan lartabal mubtiloona mu ni ko nag Muhammad ñàkku la ñenn ñi dañ naan Muhammad mënta bind mënta liir mën naa bind mën naa liir waaye dafa am ndigalul bañ a bind bañ a liir ndax li ko ci yàlla jublul mooy daf ni ko bu fekkee bind nga wala liir nga dañuy am occasion bu ñu jafandu daan ni yokk nga wala wàññi nga ndax dafay am foo xam ni alxuraan day wax yéegee Muhammad wàccee leen ñoom bu boobaa kon dañ naan lii moo ko waxal boppam yokk ko ci moo tax mu ni ko kon yow doo doon koo xam ni da ngay bind waaye bu jotee li nga xam ni mooy wax yu yi jot li ko ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi jàmbaar yi ñu jàmbaare ñii di bind ci deri kéwal ñii di bind ci yaxu gëlëm ñii di bind ci li nga xam ne mooy ay xob ak ay bant lu ne ñu ciy dajale li nga xam ne mooy alxuraan yi ba yàlla ak seeg moom fi nga xamante nii noonu la ko bëggee ba alxuraan ji mat sëkk doon kaamil doon loo xam li ñuy jàng la ni ma ko junjee sànq ñu dajale ko ci Ababakar ndax booba xare dafa am boo xam ne ñi mokkal alxuraan ñu bare faatu nañ Ababakar ni nag nañ ko dajale balaa am loo xam ne dana ci réer ñu dajale ko pare mu nekk 80 kilos biñ ca jógee nag Ousmane Ibnu Xafaan moo ko dajalewaat ndax booba dafa commencé woon nag di bari alxuraan ji di commencé di am ay melo yu wuute Ousmane nag ni jot na nag ñu jël kaamil bi nga xam ne nag mooy kaamil bu wér bu wóor bi nag beneen kaamil boo xam ni wax nañ ko feneen ñu song ñooña sax xare bu ko jaree ngir ñu éliminer ko benn kaamil bii rek dem kon oustaz ñu jël ci loolu bu ñu ñëwee. macha allah mu nekk lu am solo Serigne Khadim ci ni nga ñëwee ci question boobu. li ma bëggoon a xam di ci bari jaar nga ci. ñu kenn daal alxuraan kéemaan la. yónni gi yàlla yónni yent bi ci arab yi kéemaan la. waaye taxul arab yi baree bari jëriñu woon ca. teewul ñu nekkoon ci ak firtéerlu gu doy waar. goo xam ne yóbbu na yonent bi ba mu jihaat ak ñoom. yàlla dalal xelam wàccee alxuraan ci ay étapes yu yaatu. ngir gën a tasbit fu aadam. ci li nga xam ne moom lay jàmmarloo. wala moom lay gis ci noonu islam bi juñu nga ko léegi nga ne ci alquran booy xool am na ñaari bind yuñ ko bind wala ñaari dajale yuñ ko dajale bi ci njëkk mooy jamonoy Abubakar Siddiq radiallahu anhu ci la njëkk bind alquran gannaaw bi fi Yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ba mu yàgg ñu gis ne wuute gi ci xiraat yi mi ngi indi ay fitna ci diggante ñi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan te mokkal ko ci ay qiraat yu bari mokkal ko ci ay ahruf yu bari mu indiwaat problème fitna amaat ñoo xam ne Abdurahman ibn Awf moo daal di gis ki nga xam ne mooy Usmaan ne ko adriki nas dabal nit ñi bala ñoo wuute comme ni yahud yi wuute ci loolu moo yóbbu Ousmane mu dajale waat alxuraan waaye boo xoolee premier dajale bi ci jamono Aboubacar wax nga ko shiddatul qatli rey bu bari bin rey saxaaba yi ci bi'ru Mauna beneen bi
muy teenu Mauna ak xare bi nga xam ne mu amoon ñu tudde ko Ghazwatul Yamaama lu toll ci ay 70 saxaaba mbaa lu ko ëpp ñàkk seen bakkan te ñooñu nekkoon ay xuffaaz mokkaloon téere borom bu tedd bi subhaanahu wa taala ci anam yu kéemaane ànd ak loolu lépp teewul am na ñu bari ñu des mokkal alxuraan bon mun ko dajalewaat mu nekk téere boo xam ne ci la ñuy dellu si mën na noo xam tamit ne xam naa ne lu am di ci am solo la ne kat ci jamono yent bi alxuraan mu ñu ko woon dajale mu nekk benn téere ndax booba wàcc bi jeexagut nasx ak mansuux mi ngi fi dindi aaya indi beneen xukm mi ngi fi ak mbir yeneen yoo xam ne dafa indiqué ne alxuraan ci jamono yent bi kenn mënu ko woon dajale mu nekk wenn téere waaye ci ginnaawam nag saxaaba yi def nañ seen yitte ba dajale ko ndax ñoo wuutu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ci xilaafa gi te suñ ko defuloon tey kenn du ko def tey jii ndax dootul yombati boo defee ñooñu fun toll war nañ leen di ñaanal te di leen di gërëm te nekk te nag bàyyi leen xel bu baax xam ne ñoom danoo sonnoon ci jamono jooju te amuñu woon mooy yu bari waaye yàlla subhanahu wa taala barke na seen liggéey ba nu mën a jàng alxuraan tey jii nii li ñuy laaj rek mooy diggante saxaab kii ñi muhajiruna yi ak ansaar yi liggéey boobu nga xam ne moom lañ def ñoom moo am jeexeet ba tey jii ñu koy dund ñun wala ci li nga xamante ni mooy lënkaloo muhajiruna yi ak ansaar yi moo am jeexeet ci su dund ñun ba tey ndax ñoom buñ lënkaloowul woon maanaam yent bu demuloon Madina des Makka xëy na coalition boobu am du am te booba na am lu mu mën a indi ci doxinu jullit yi waaw ndax booba waajal nañ ko pexe yi ba noppi mi ngoog fekk na ni nga xam ne noonu la borom bi nammee alxuraan ji mu wàcce ko ci moom 13 ans yi mat na ci Makka mooy saar yi am makkiyatun léegi nag 10 ans yu mujj yi moo war a doon Medinatul Munawwara ci li nga xam ni mooy gàddaay gi nga xam ne gàddaay na ko dem foofa ak ansaar yi ni ñu ko teeroo ak foofu point bi ñu fa mën a jël jàngale ko mooy wàllu li nga xam ni mooy esprit de partage. esprit de partage. waaw bi nga xamante ni saxaaba yi dund nañ ko foofu. ndax ansaar yi ni nga xam ni noonu lañ teeroo muhajirina yi ak ni ñu leen yaatale ak ni ñu leen dalale. wala zina tabawwa'u. tabawwa'u daara wal iman. wal iman. yuhibbuuna man haajara ilayhim. jërëjëf. nga xam ni dalal gi nga xam ne dalal na leen ko yaatal leen. ak dégg gi nga xam ne dégg nañ ko ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mat gi nga xam ni am na ko moom Muhammad bi mu fa àggee ci ñi nga xam ñooy ansaar yi nga xam ni kenn ku ne ñu ngi doon xaar ñii di préparer di waaj ni man lay dalal ak nam tànnee jàkka ja ndax booba ñoom temps bi ñu doon xaar yonent bi amul temps bu toll noonu ndax moom mi ngi missionnaire la dafa leen a war a transmettre li nga xam ne mooy l'islam loolu bokk na ci kéemtaani yonent bi moo tax bi mu ñëwee directement dafa ni fu gileem gi yës rek foofa la bu ñu fa yësee mu ne nañ fi defar fi nga xam ni mooy néegu yàlla bi mooy fi nga xam ni mooy jumaa ji nga xam ni fa lay nekk di leen jàngal diine ji ñu fay noddu ak di fa julli li nga xamante ni mooy julli juróom yi mën a taxawee li nga xam ne lépp mooy ponk l'islam yi waaye loolu it ba tey oustaz boo ma ko permettre ñu am ci beneen point bu am solo boo xam ne war nañ ko bàyyi xel mooy bàyyi xel gi jëlal nañ yàlla waaye bàyyi xel gi yonent bi bàyyi xel der bu ñuul waaw ndax Sénégal bari nañ problème boo xam ne loolu moo ko indi ci des nangoo des gannaaw gi ñu nangoo des gannaaw ndax suñu der bu ñuul bii waaw kon loolu itam ay sew-sew la yu bare yu mat a bàyyi xel ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ bi da koy wax fa lay sa yoojibu sawaadul jismi safaatal fatawa soo alfahmi te boo xoolee itam alquran saxaaba yi boo jëlee rek xulafaaw raasidiina yi muy ñeent ñi kenn ku ci ne alquran wax na ak yow bañ xam ni yow lay waxal te taxul mu tudd sa tur waaye ba mu ñëwee ci Seydou moom dafa jaar ci turam te nit ku ñuul la Seyd ibn Haris kon loolu yëpp li muy tegtale mooy ñu bàyyi xel la ñu bàyyi xel la bu ko defee loolu sonal na Sénégal tey ba gis nga lu doy waar rek ñu tudde ñuul bu xëyoon sax naqaru yaatu am ñu ne journée noire ak yeneen tubaab yi gëm looñu loolu ñu ne ñu gëm loolu ba tax ñu bëgg a dellu ginnaaw te sëñ bi nee na ni ko alxuraan waxee rek gën a ragal yàlla ci la mbir mi nekk ci la yëf yi daje ci gën a ragal yàlla inna akramakum indallaahi atqaakum foofu la affaire bi nekk kon loolu it faaw ñu bàyyi ko xel faaw ñu gën a osé ci kanamu nit ñu weex ñi
ngir mission yi ñu jox liñ ñuy représenté loon ñu mën koo mat sëkk ndax côté boobu dañ faa am complexe boobu oustaz dafa ñoo sonal lool faaw ñu bàyyi ko xel kon jàmbaar yooyu ñooñu baaxee tey li nga xam ne ñooy diine ji mooy muhajiruna wal ansar jàmbaar yooyu ñooy ñi nga xamante ni bi yëfar yi màkka yi taxawee ni du fi amati ñoom ñoo ni axakay dana fi ami ñu ni nan la ñuy def ñu ni solution bi mooy na yonent bi ñëw madinatul munawara yàlla subhaanahu wa taala mi dara tawul dimbali leen ci loolu yonent bi ñëw ñu teeru ko dalal ko Yasri ba la tuddoon bu njëkk Madina daal doon dëkku leer nag boo xam ne leer nañ mujj fees dell ak xam-xam demal mujj fees dell ak xam-xam Madina daal di leer nañ mujj fees dell ak xam-xam fa lañ dajalee nag ba am 10 000 personnes ya nga xam ne nag mooy retour ba nag di fatxu Màkka nga xam ne keroog bi gaa yi ne tëll Màkka képp koo xam ne juboo rek da ngaa daw làqatu waaw comme lu ñàkk a jub ni muy def bu gisee lu mu ragal ni muy dawee di làqatu daw làqatu yaakaar ne yonent bi bu ñëwee day dal seen kaw mu ni Bilaal yëkkatil sa kàddu Bilaal yëkkati kàddoom daan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam de li mu wax mooy jàmm ak salaam la fi dikkee ci ay bokkam képp koo xam ni yaa ngi ci sa biir kër ak la ci sa nekk sa biir kër lépp na nga xam ne yaa ngi ci sécurité yaa ngi ci mucc ñun li ñu amal solo mooy kaaba gi fi lañ jëm daaneel xërëm yi muy jenn yàlla l'islam taxaw ba faaw oustaz macha allah rafet na Serigne Khadim xam naa li ñu cëre la woon ci waxtu wi daa mel ni ki daal di nay jeex su ko defee yow nga yëkkati sa kaddu yu mujj rek ci jotaay bi jëm ci lu jëm ci njëriñal topp diine ak dund ko comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bu tedd bi salaa salaam nekkee woon ba jóge fi ñu baax ñi nekkee ko ba jóge fi ñu ñaan yàlla mu taaf ci seen barke lan ngay jox askan wi comme bind boo xam ne dana tax ñu gën a bàyyi xel ci jaamu yàlla ak liggéeyal seen bopp ndax mooy seul objectif bi nga xam ne moo tax yàlla yónni yonent yëpp waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa qaala aydan maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni nga xam ne kon kaddu jaamu yàlla googu dafa nekk lu kawe lool ci ab jullit nga ñëwal ñu ci conseil bi ngay jox jullit bi bu mu gën a góorgóorlu ci temps yépp moo xam jamono buy woor la moo xam jamono buy julli la moo xam jamono buy génn asaka la moo xam jamono buy aji màkka la moo xam jamono bu nga xam ne kaddu laa ilaaha illa war naa fis ci xolam dund ko moom jullit ñu xam exactement lan lañ ci war a taxawee ci jaamu yàlla gi ndax wa'bud rabbaka la yàlla wax yonent bi hattaa ya'tiyakal yaqiin Sëñ Xaadim jërëjëf oustaz xam nga foofu fii ma fay ñëwee dama koy tàmbalee ci seytaane dafa bari pexe ba pare dafa am ku am xam-xam la te ku xam sunu borom la itam ndax moom moo ni ko danaa la may nga dund ba jamono jeex waaye xam na ne ci sañ-sañam mën naa koo teg lu ko neex te la ba mu waxoon dara du ci dañ ndax bu koor ñëwee mu ni ko pàkk yeew léegi bu koor jeexoon mu bañ koy yeewi kon lam ko waxoon dañul dana ko bàyyi mu dund ba jamono jeex waaye du dundam ko dootu ko jariñ dara ndax yeew na ko benn place léegi problème bi foofu la léegi nag bépp moo tax xol boo xam ni Rasulullaah mi ngi ca seytaane du jege jëmm jooju nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax te loolu alxuraan moo ñu ko mën a dimbalee mi ngi mel la piis bi nga jël dugal ko ci appareil mu am réseau plein di woote di connecté te kenn dootu ko dagg ci misaal gone lu mu tuuti tuuti bu ko neexee toog ci kaw lalam woote appel vidéo ka nekk États-Unis wala fa gën a sore ñu jàkkaarloo ñoom ñaar di waxante di déggante di gisante dëgg la kon loolu lim ñu bëgg a tegtal mooy ndekete da ngay des fii ci suuf si ba pare am contact ak waa asamaan loolu mooy sayrun ilallaahi sayrun fillaahi wa sayrun minallaahi sayrun minallaahi nag moo gën a kawe ndax boo ñëwee képp ko dajale da nga koy mën ni yoon waa nga ne fee laa jaaroon ba dem mooy ka nga xam ne dem na ba àgg ci yàlla dellusiwaat léegi problème yi xew lépp ci oustaz ci jamono ji xeetu ray bi xeetu tuurante deret bi jël alali jàmbur jaay doole ak yeneen yëpp échec boobu yëpp li ñu ko indil malheureusement mooy la ñu alxuraan joxoon lañ jëlu macha allah wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul zalimuuna kaafiruuna faasixuuna loolu moo ñu indil problème boobu dëgg la yàlla bu nekku rey nañ ko ñu ni waaye yàlla moom xanaa danaan moo sàkk mbindeef yi rek rey ak ni mu mettee ñu ni déedéet pourtant ndekete ku rey buñ ko reyoon ba ñëpp gis ko kenn dootul rey ci ak tayeef kenn du ko xalaat sax waaw léegi ndekete ku njaaloo buñ ko dóoroon ba ñëpp gis ko kenn dootu ko defati waaw léegi ku sàcc ñu dagg sa loxo ku la gis nga kuuñ buñ ko defoon ndekete kenn dootu ko def dootul bare ni mu bare si jamono léegi ñu bëgg lu yomb nag
bàyyi fa loolee seytaane ànd ak tubaab yi jàpp nañu ci leneen bañ topp loola moo tax il est temps ñu modifier atte bi nga xam ne mooy dox ci réew mi xool nuñ ci dugalee charia loolu kese mooy solution bi loolu solution la waaw loolu dong mooy solution bi amuñu beneen solution lu dul loolu yii ñuy jooy yëpp oustaz ca kanam a kanam rek la jëm dëgg la kay daa mel nag fi émission bi ubbi ko fa lay jeexee jërëjëf am na solo macha allah jërëjëf oustaz ñu ñaanal ko borom bu tedd bi subhanahu wa taala dëgëral taxawaayam wax na xam-xam bu yaatu lool bu laaj jéggin lool ñaanal ko borom bi defal ko tawfiq ak salaat te boole lim ñu sottil lii ci xam-xam ci ay misaanu xasanaatam keroog bis penc di jaajëfal ñi doon topp di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy doxal desk religieux bi ci bopp bi Serigne Xadam Ndiaye Kayar ñu ngi koy jaar bu baax ni ki noonu Serigne Jili Abdul Qadir Samb kazalik ñu ngi koy jaar bu baax te di ko jaajëfal ni ki noonu Serigne Ibrahima Gueye mi nga xam ne moo jiite wàllum programme bi ak ki nga xam ne mooy Omar Thioune mi nga xam ne moo yor wàllu production jaajëfal sëñ Daam mi nga xam ne moo féete ci wàllu xarala gi Yankoba Daabo mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu caméra bi dox leen dig daje ci beneen émission incha allahu taala ci waxtu wi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu هلا وسهلا وترحبا